waaye nag lii dafa bokk ci li nga xam ne dafa bokk ci mission ndax àddina moom nit ki àddina la am ak àllaaxira te nag àddina ci la ñu nekk bu gënuñu àllaaxira te lépp loo xam ne ni day jagal àddina dañu ci lu yàlla gërëm dafa bokk ci mission nit yàlla yi bokk ci mission ñi nga xam ne ñoo ne ci kanamu nit yi nga xam ne dafa ci bokk ndax xutba bi tabarkalla bi ñu xutba tout à l'heure ñun ñu nekk ñëpp ci ne am na ci loo ci moom am na loo ci jàng man damaa def ni nag mën nga doon gaaru waaye sax kon ñoo ngi nuyu ñëpp di jiital nuyoo bi sëriñ suñu sëriñ bu baax bi sëñ Modou nga xam ni wax dëgg yàlla wax nag moom fan yi ñu ñuy wéttalee bu xelam dellu ci xaw a dellu moom gën a wéttali ba ci kanam baax a baax di nuyu mbokk mi ñu bokkal sëriñ bi yëpp sëñ Maxtaar di leen nuyu di leen sant di leen nuyool it nag suñu gan yi ñu am muy Amadou War ni di premier ministre ak ñi mu àndal nekk des membres du gouvernement nekk ay bokk ak ñoom liggéey bi nga xam ne seen kilifa leen ko dégg waaye nuyu boobu yëpp nag ci mbay jaay ñu laa ko def ko yow rek mënoon nga leen man nga wax naa ko bii wax ko li ma koy wax it nag du jëmam ji moo tax mais daf ko jëfe sëñ Saliou da daan wax bala ngaa gërëm wax da ngay nekk ba ko wax jëf bu fekkee ni li mu jëf méngoo naat la mu wax nga gërëm waaye moom mbay ñun fii ci Massar yi ñoom fii ndax suñu mbokku taalibe la te ñu ngi koy jëfe di sant bu baax di leen wax daan leen ak jàmm fii ci seen kër ci kàddu sëriñ bi ak ki nga xam ne moom la fi teg muy imam bi muy Mouhamadou Bachir Lo di kilifa sëriñ Xaadim ni bokk ak moom lépp fan yi mu xaw a mu tëddi jàpp moom mi mu nekk fii ak ñu mu àndal seen mbokk yëpp nekk ñoo ngi leen di dalal di dalal ñi nga àndal ndax du ñu lim li nga wax lépp ñu fi jël kàddu ñëpp muy baytaay ak yow nii ak sëñ Modou nii li ngeen wax yëpp doon na sax xëy na dafa ñàkk mënut a ñàkk rek ñu sànni ci kàddu dafa am damay yor imaam la ñuy ñàkk waaye li nga wax lépp dëgg la wax ci mbooloo nag dafa xaw a jafe waaye moom li mu wax bu bëggoon a firi fii jataay fii barab bi ni mu demee ak li mu ci doon kon duñ fi jóge bu bëggoon na lijjanti tamit li ma doon ci moom it duñ fi jóge ndax moom maa ko jëkk a xam yaayam jëkk ko xam baayam jëkk koo xam maamu bu góor ak maamu bu jigéen moo ko laataa xam ndax booba gane gu nag magam sama jigéen la boo xam ni dama koo xam mënoon naa koo dessiner léegi sama mag la woon maa seeg sama mag ñu bokk lépp ñu dëkk dañoo mujj ñun génn suñu kër dem seen kër luwee fa amoon fa suñu néegu bopp di fa def suñuy ST30 ak suñuy yooyu yëpp kon léppam fi la woon nii mu meloon nit nii mu mel ba léegi moom mënu maa wax ci moom ndax génn ma génn ma fenn fu mu nee grand ma ni ko du ma sa grand yow sa nijaay la bu wër seng yow li ma xam ci yow yow xamoo ko ci sa bopp waaye nag moo ma koy rendre convenable ñaanal wër yooyu ñaan sama mag la yoo xam ne sama certainement grand sœur moom màggeen laay commencé ñu def loolu dem mooy ñoom seen gaz daal xam ba nga xam ni di la gërëm waaye di gërëm sa kilifa muy président Macky Sall Macky Sall c'est un grand monsieur def yomb li mu def Serigne Mountakha moo ni ma na nga dem ci moom nga wax ko li baat yi ma la bëgg a wax
bi ma demee wax ko ba pare ni ko kat bu ma sañoon sëriñ bi ma seere ko ñuy wax naa yóbbante bi ndaxte dafa insister ba may jóg mu ma mbaa di nga ko waxee ni ma la ko waxee ma ne ko ni ma ko waxee la ma ko ba mu doon bindal ma mbaxanam tey xam na da ngay ñëw rek ñu ni la sa taalibe ba rey nañ ko wala mbaxanamaan bi ñu toogee man ak moom ci këram ñuy reer ma woo sëriñ bi jox mu ni ko gërëm di ma lay gërëm kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla gërëmeewu ko ci juddu gërëmeewu ko ci dara jikko rek la ko gërëm li nga def ñetti at yi passé ci réew nii ba réew mi mel nii dina mu ni ko loolu jikko ju rafet la ko wax lii mu def tamit jikko ju rafet mënu koo passé jaraango jëf toll ne président de la république nga xam ne yow kenn yekkalu la ko yaa ko xeexal sa bopp ñu may nettali rek pour ne pas trahir la confidentialité biig bi ma wax ni am na benn guddi bi ñu jëkkee wax ne Alaaji Baara dafa nopp mooy keroog bañ ko fi indee dama demoon seet Touba arrêté seen campagne nee na fu ne ci dëkk bi ci réew mi dugg naa boobu mu ngi wut yow mu jékki-jékki ni la yow laa bëgg a dugg sëñ bi loolu teral loolu nag tamit day ànd ak tamit dogalu suñu borom ndax ni ko Mbaye Ndiaye waxee léegi ca aaya boobu mu jàng yàlla mooy dogal waaye nag daa am fu mu koy jaar ki mu ko jaarale wax dëgg yàlla bu la gërëmee ba ne yow la nu mu ko gërëm junni yoon ndax li mu la yéene yàlla nag mooy mettali jotoo góob ci waaye li mu la yéene moo tee nelam ñëpp moom la ñëpp bëgg yilif ñëpp te kenn du la yilif loolu yàlla bi la bëgg kooku ko bëggul jël teraanga ji mel noonu jox la moo tax lépp loo xam ne lii li wolof di wax gagale na ko ci jàppal ma sama njaboot bi jàppal Sénégal jàppal nangam na nga ci xar sa tànk tubéy teg ci sa bakkan te it nga bañ koo wax teraanga ju toll ni ku la ko jox lu mu métti boo wéetee yow dong rek xamal ni kii kat mënoon naa jël keneen te bu jëloon keneen moo topp ko wala mu ni bëgg naa te yaa ko wax léegi bu ne woon bëgg naa nga ànd ak moom bëgg dem kon bu la defalee loolu ci kanamu Sénégal yëpp comme moom wàccoon na ak yow yaa ko waxal sa bopp bi seen président Macky Sall lu mu waroon a defal lépp defal li ñu des nag mooy yéene la am waaye dogal bi yàlla moom dogal bi nag weesuwul lu dul jaam yi ci nga xam ne ñoom ay jaam suñu borom lañu ñu ñaan yàlla mi nga xam ne moo digal ki la digal ne la ñaan ma dafa la na ma may ko la ñuy ñaan fekk na booba denc na li mu la war a jox kon yàlla moo ñu digal ni ñaan leen ndaxte ñaan kat mooy seen gàndaay yi kon ñun fi ñu war a taxawee mooy ñaan sëñ moom Mbaye Cissé dama fa dem ñuy waxtaan ci kaf rek diggante tarixa yeeg yooyu ma ne ko kii kat sama xarit la waaye moom day xëccoo ñun julli gi rek sëriñ bi te bismillah day tàmbale te ñun alhamdulilah dañuy tàmbale man ma nga bàyyi ko mu jiite ñu ko ñoom ñoo war a jiite kat fa leen dajeeg ñoom waaw sëñ moom lu tax loolu mun ma neex nañu baat man mu ne ma am nañu xam-xam mu ne buy ñaan bañ leen ndax yéen boo leen di ñaan sëriñ pay nungu te bu nungoo yàlla nungu kon yéen pay leen waaye bu jiite jotee rek jox leen ñu jiite neex nañu baat bari nañu xam-xam waaye bu leen nungu mën ñu dañ ma bay si ma nga ca dëgg moom ki ñuy ñaan nag mooy sëriñ bi sëriñ Tuubaa néewuma yàlla la de mais jugoon ak yàlla xawma lu mu doon ci yàlla mbiru yàlla la mais jugoon ak yàlla barabam bii nag sëñ Sidi Moxtaar moo ni ma lu rëy ni fi ba ma koy wax xawma it lu mu doon wax waaye dem naa ba teg ci sama bët ba xam ne lu rëy ni fi borom nag moo ko fi def yàlla dogal na ni nag fii lu fi waaye di wut na doon jàpp te boo ko wutee muy loo xam ne lu wér la ci yow te dara raxu ci waroo bëgg nga te it bu la ko yàlla dogalee ca yow doo won gannaaw la la ko may ndaxte wolof kat nee na
ku noppee xam la la fal folle ko barab bi nag dara fii la ñu toogoon campagne électorale législative ñu déyoo nga may wax nangam ak nangam may rëy làmmiñ ba ni la am na majorité absolue yoo xam ne jarul la wut mu ngi ci internet bi seet leen ko nee naa la 50 virgule nangam sax boo ko amee dirigé ñaata gaaw kon sëriñ bi far nañu fii nag xam naa li nga fi def ci sa ndigal yi kilifa Abdoulaye Wade moo ñu jox pàkk bi wala instruire Macky Sall ñëw indi defaral ñu tali yi aménager ñu ba pare di fi ñëw fonk barab nii na ne yow la nii nañ la jàppale ni ñu def loolu dul la jàppale te yaa fi jëkk ñu wut li lay xamal nag mooy ñun amuñu kàddu amuñu engagement amuñu lu ñuy wax amuñu lu ñuy numutale ñun benn référence la ñu am mooy seen Mountakha bu ne weex nañu ne la bu ne xonq nañu ne bu ne ñuul na kooku feral la sëñ bi dégg waaw te weex gi kan xam nga mooy lan moom moo jaboote ñëpp moo yéene ñëpp jàpp réew mii lu ci waay def lu ne dañ ko lay moom ndax moom la ko yàlla dénk li ko yàlla dénk réew mi ci gën a tuuti par lu taxul ma di ko wax dama ci am xam-xam bu wér chéeg bi ñu demee Covid ñëw ñu yóbbu mu yóbbu 200 millions ni maa ko dimbalee ci jàngoro ji laa ni ba ma doon président Macky Sall dama ciy teg 200 millions dem delloo ko ne ko man nga lu ëpp loolu defal ñu ko nu fi jàngoro ji jóge defuñu ko muy dem di dem waaye jàngoro ji lu ko fi jële moom la ko fi jële woote màggal woote kam woote siyaar di jàngoro ji dem waaye ko defoon yóbbu daal di man na lu ëpp loolu am na ñoo xam ne lu ñu bëgg yàlla topp leen te moo fi nekkal sëñ bi te sëñ bi fi nekkal yonent bi moo fi nekkal suñu kon góorgóorlu rek sàkku bul am xëy bi bul am seet njaboot gii le président Macky Sall parce que Macky dafa am njaboot ñetti njaboot la am il a 3 familles il s'appelle biologique ku dund am nga ndey am nga baay am nga rakk am nga mag am nga soxna am ngay numutati am nga sa famille ñooñu ay famille am il a une famille biologique moo xam ne c'est sa famille te famille kat li ci jiitu weesuwul soxna ak i doom ñeneen ñi doog a ñëw il a une famille politique boo xam ne ba mu jógee di wóor ñoom la àndal ñoom c'est sa famille ñi mu àndal di wut ak ñoom di jóg ak a daanu ak ñi nga xam ne d'accord naa ñoom ñi ñëw ànd ak moom def une coalition parce que trouvaille bi Sénégal am nga xam ne def la grande coalition de Benno Bokk Yaakaar mais trouvaille boobu Senghor xamu ko woon Abdoulaye Wade xamu ko woon Abdou Diouf xamu ko woon ci moom la ko yàlla indi mu def cette coalition moo ñu may la paix que nous avons ici au Sénégal ñooñu famille yam lañu fexeel ba famille boobu doon sa famille beneen famille bi nga xam ni ba yaa moo ma ko bokk mooy réew kuy sénégalais ku ne ci famille boobu la bokk kuy étranger te di vivre ci réew mi ci famille boobu la loolu mun a bàyyil xar si sa sànq tubéy ba bu ëllëgee si biir bu demee du rëcc lu mu la doon tànne dina ko jox loolu daal mooy bu fekkee ni nijaay sax naa sañ naa ñaan mu la yedd ko wax mooy waxu mbooloo am na yeneen waxi biir yoo xam ne waaw tey duma la wokkal duma la nangam dama lay wax loo xam ne nii bu doon man loolu lay def ndaxte yow man naa la nii man xëy na yow du ma yéene sama bopp yéene naa waaw ndax xam naa dama la xam bu baax a baax du ma la laajte waaw nga jàpp ni ñëpp it nag am yéene ji li ci des yàlla la te yàlla kat fu njabootam ngi jëm yàlla day borom am sañ-sañ am nangam ñeewante ni ñu bëgg boo xam ne bii ndaxte nit ñi fu ñu jëm xam nga lu ñu fay fekk yërmande ak njëriñ te yàlla loolu rek la bëgg ci nit ñi fu ñu dem yërmande lañ fa yaakaar ak yaakaar fa njëriñ te yërmande njariñ ci suñu borom la nu mu tëdd mooy borom yërmande ju yàlla li ñu mën a jariñ keneen mënuñu ko jariñ boo amee yéene nag jariñ jaam yi yàlla fekk la ci sa yéene ci loolu mooy li nga xam ne lii muy dénkaane bi rek te it foo toll fu nekk nga xalaat bu ma la wax rek famille yooyu bu la ci kenn man
mooy def mbayum gumba boo xamee ñax bu wow ak ñax bu dajalee lépp rek boo ko defee di nga am mbokk bu bare waaye boo tànnee rek àddina tukki bul tànn wolof dafa ni ku rey say mbokk say noonu jeex ma koy wax benn waaye ni ma wolof boobu ko alxuraan ko kon bul xool ku bëgg ak ku bañ ku àndoon ak ku àndul ku ci àndul woon ak ku ci ànd bu dogal bi ñëwee ba nga xam ne bii daal dogal baa ngi c'est légitime ku nekk ko war a mën a bëgg lu baax boo ko bëggul ñëpp koy bëgg waaye bu dogal bi ñëwee nga xam ne dogal bi kañ féetale ci kenn sëñ Abdoulaye moo ko waxoon dafa ni xuloo ñaar benn yëpp rek indi xuloo foo gis xuloo dëgg la ñuy ñaar ñoo gis ñuy xuloo rek dañuy werante dëgg waaye bu dëgg feeñee bu ko xuloo ba desee am na lu ko tax kon jàpp boo leen ñëpp ànd ak ñëpp ku mer jëli ko bul li ñëwul ci man yow fais les premiers pas lii kat benn ndomb la ci biir ci benn réew kenn koy takk comme yaa koy takk nag te réew mi bari ñu ko seet fexeel ba waaw te lii dama koo liggéeyal sëñ Saliou mun ma ku ko daan liggéeyal sëñ Touba yéen a nuru ak liggéey ba suñu jooni tey ma di ko liggéeyal sëñ Touba te nag damaa bëgg liggéey bi ngay liggéeyal sëñ Touba nga xam ne Ahmadou Mbaye yow itam nga bàyyi ma xel jërëjëf Faye. loolu wàññi loolu nag ndax kii laay siyaar te xaw ma woon ne mooy doon del wax amiin tey fas li nga bëgg Serigne Modou Mbacké mooy ñaar xalifa premier ministre premier ministre demee dugal ci kàddu dañ ko ngir pale def ko gàllaaj waaw dañu gàllaaj ci barke si monsieur le ministre Antoine Philippe Diop fàtte wu bari ne ko defal ko président defal ko amiin xam nga ñaan amiin mooy doon del wax amiin ñaan mooy xalifa Serigne borom daal moo teew dem Serigne Touba ko yàlla amiin murid la yàlla bu gën amiin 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 ya rabbal amiin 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 ya rabbal
président Amadou Ba yàlla na yàlla may ndam Amadou Ba yàlla na yàlla may ndam Amadou Ba yàlla na yàlla may ndam Amadou Ba yàlla na ndam Amadou Ba yàlla na yàlla may ndam Amadou Ba yàlla na yàlla may ndam Amadou Ba yàlla na yàlla may ndam président Amadou Ba yàlla na yàlla